الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى بكي عندك نون كتير بيدي خلاص الذهب في سيرة خير العرب للعلامة الشيخ الحاج مالك عليه رضا الله المالك نو أبيون بنتو بيغا قمني moy jangale yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ñaari way duram ba nim gané aduna ak la ca borom bi feñal ci ay kemtan ak xew xew yu reuy tay ñu wara tambalé ci jabal huda summa ba'wan wal baha adaban hamlun bi khairil waral muhtar dil qadami jaba bijina dajalé al huda ngop summa ba'wan top ak pogrewu wal baha akuptar adaban ak teggin lan mo bijji lolu hamlun ambu bi khairil wara ci ngeen ji mindef al muhtar kadi kun tan dil qadami kay borom ak jitu wala kay borom ak teddaga bu la neexay bañ commencé ba légui liñ jang gis nga yegg nga bu baaxa baax li yalla defal yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam motax mu ne ambu ngeen ji mindeef dajalena leppi ngub dajalena leppi fugrewu dajalena leppi tar ak leppi teggel baat yi nak dañ ko firi nonu liñi tuddé tawriya baat bi amna maana donte maana ma mamusiwe mañ ko xamé taul aji talif ji djublu ko baat yi muy jaba huda ba'u baha adab ay limla manam ëmbu gi yonnante bi sallallahu alayhi wasallam dir bu nekk ci biiru yaayam gané aduna ulama usira dañ ci wuté am ñu né jaba juroom ben wër la ñiatt ak ñaar ak ben juroom ben wër la am ñu né deetu huda fukki wër la muy juroom ak ñent ak ben am ñu né deet ba'u la muy juroom ñent wër ba'u moy ñaar ak juroom ben lolu juroom ñent la am ñu né deet baha juroom ñett wër la ñaar ak juroom ak ben am ñu né deet adab la adab moy juroom ñaari wër muy ben ñent nga dolli ci ñaar kon ab wuti la diru ambu yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam innal bashaira ma zalat tubashshiruha hatta anara nawahi shami litahami innal bashaira naka way begle ya ma zalat dagnu tubashshiruha di begal sayyidatna amina hatta anara bal leral na nawahi shami wal sham litahami ba mak litahami ba tihama tihama moy gokh bi mak nek tundu wi mak nek dekk bag yako war mom lañu tuddé tihama yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci ay turam dañ koy askane at-tihami sayyidatna amina dañul ben yon di gis di deg di yek ay mbekté yu koy begal ci sangup minde fi nga xamné mom la ko yalla deg motax mu ne innal bashaira ma zalat tubashshiruha hatta anara nawahi shami mittahami tulu'uhu wa tulu'ul mushtari iqtarana ya sa'da muqtabisin min nurihi al-amami tulu'uhu fenku ngen di mindef wa tulu'ul mushtari ak fenku al-mushtari iqtarana lenklona ñom ñaar ya sa'da muqtabisin mangi wote ak aji leerlu te ak aji jumlu min nurihi ca leeram ga al-amami ga aji matale ena fenku yonante bi ak fenku bidu al mushtari
bok ci bidiw yi nga xamne ni seen xam xam macc lolu dañ ko boole ci bidiw yu ñu taxayal yi nena fenku mushtari ak fenku yaronte bi alayhi salatu wassalam ñoo lekklo taxay ñeel na kep ku leerlu ci leer ak ngeen di minde ya sa'da muqtabis min nurihi al'amam leeram gi nga xamne ci la yalla bind lepp lamma ataha ba dikle aminatu alladhi la nga xamne yaati moy dikal annisaa jigen nya manam maqat sayyidatna amina bim tollo ci yonentu wara gané aduna lolou djublu ci ba lay dikal jigen nya tollu digenté dikle amina ra'at jawabu lamma moy ra'at gisna mom amina janaha tayrin mbagu picc nafa daqna ma la nga xamne hala reyna titlena min jusu min ci ay bir yu mag walil jusamati fa taqsiru fihi ala manam sayyidatna amina bim tollo ci yonentu wara gané aduna muy tollu way bu metti ci jigen ci mbaaxu yalla malaaka mu muko tim talal ay mbagam mu melni mbagi ngenaw mu diko xol ba yegatul ben metit ba yonent bi gane aduna yegul ben metit bo xamne jigen dana ko yegg ci tollu way bobu wa shammatadha an-nisaa'u dhahiratu sanan tashmitaha al-mala'u al-a'la dhawu al-karami wa ma ra'at sittuna az-zahra'u aminatan min al-ajaa'ibi fat-ta'dida la tarumi nena wa shammatatha ndokel nako ndokel na amina an-nisaa'u jigen nya az-zahiratu nyadi way taru nyadi way leer azhar jigen zahra'u boko jamon taksir zuhrun zahra'u nak la jam'u muannas salim wa az-zahirat jigen ñu taru nya sanan ngir leer ño ndokel aminatu tashmitaha kem ak ndokelam al mala'ul a'la mbolo mu kawema manam malaika ya dawul karami nyadi borom tedd nga tashmit min nañ lol masdar mudaf fa'ilam jeegi nasab maf'ulam waye tay masdar dafa daf maf'ulam dora rafa fa'ilam tashmitaha al mala'ul a'la arab day wa yu'jibuni darbu zaydin amra masdar da fa'il na maf'ul wa yu'jibuni darbu amrin zaydun batay masdar daf maf'ul rafa fa'il nena ay jigen ñu taru ñu leer dikkel nañ aminatu ndokel ko waye al mala'ul a'la mbolo mu kawema malaika ñu tedd ñan ndokel nañ ko wama la nga xamne ra'at gis nako sittuna sunub sang as-sittu ya'ni as-sayyidatu as-sittu moy as-sayyidatu sunu sang ba az-zahra kay aji taru kay aji leer aminatun te moy aminatu bint wahb lamo gis min al ajaib ci ay kemtan fala tarum bul sakku at ta'dil limga ena sayyidatna amina diruk yalla denk ko leer yonentu ba yonentu di gane aduna lim gis ci kemtan bul ko khalata lim wama lola nga xamne wama ya nga xamne ra'at gis nako sittuna sunu sanga az-zahra kan aminatun lamo gis min al ajaib ci kemtan fala tarum bul sakku at ta'dida limga wa qad ra'at niswatan qad qulna asiyatun wa bintu imranati kal huru la takimi kadhal ghamam alladhi ma fihi min al gharaib al ghurr kashf al sirr la tasumi ra'at thalathata a'la min qad intasabat fi ka'batin mashriqin wal maghrib irtasimi تالله ما قفت تحنيسا على قسمي شرواه ما ضمه الاصداف من قومي ننا وقد رات غسنا موم امينه نسوه اي جيجين قد قلنا وحنا جيجين نيو واخ موم الجمله بعد النكره نعم
gisna ay jigen jigen ña wax ko ne ko nun asiyatun asiyatu imra'atu fir'auna mi alquran di netle ak baam wa bint imran ak maryam ibnatu imran wayjuru yonent yalla isa alayhi salam tiki ñoñe sa alhuru jigeni hurum ayn lañ jigeni aljana lañ kon la takimi bul jaq bul tit bul jaqle dañuy netli ulama usira sayyidatna amina bok na ci yam gis ay jigen ñu taru ñu guddu bam deme ba melni luy bëgg tit ñu ne ko nun lañi asiyatu ibnatu imran ak maryam ibnatu imran ak ay jigenu aljanna kon la takini bul jaq kaza niki nonu alghamamu nirwa alladhi nirwa nga xamne fihi nek na ca mala nga xamne fihi nek na ca min alghara'ib ci ay mbir yu tumranc ay kemtan yu rar alghurri yadi way wex aghar baad baangi tassano ci aghar gi giñ daan melal fas wo xamne dafa am jebbu ci jebbu wala ca tanke budé jigen dañ nan gharra'u jamu yaayi ni di ghur ghur dañ koy jamu aghar diko jamu gharra'u ci buntab jamu lu bari arab yi duñu ragal duñu watndiko ak leunt kon kadhal ghamam alladhi fihi nek na ca ma fihi la ca nek min alghara'ib alghurri la tasumi bul togo bul sako kashfa sirri wunni secret ba yoyep bok ci kemtan yu borom bi wan sayyidatna amina ci dir bi mu ambu ngendi mindef sallallahu alayhi wasallam raat gisna batay salasata a'lamin ñetti drapo qad intasabat yo xamne sampu nañ ben ba fi ka'batin ben bi mashriqin ta penku wal ma'ribi benen ba ta ma'rib muy soow gatt irtasimi topal digal bok na ci yego yalla won mu gis ñetti drapo ben ba nga sampé ci kaaba ga ben ba nga sompu ci mashriqu shams ben ba nga sampé sa ci maghrib muné tallahi ma qiftu tahnisan ala qasami sharwahu ma dhammahu al asbab min tuwami tallahi ma yegñ ci yalla te bala mala wax limay gëñ ma qiftu ragaluma tahnisan attenu ala qasami ci sama gëñ manam lima gëñ lu deggu la amul daral lu ci werdi bay waral ak teñu lan lay gëñ sharwahu ku melni yonentu yalla muhammad ma damahu musuko tapé al asdafu qarya min tuwmi ci wurus amul ben qor bu massa genné wurus wu melni yonentu bi sallallahu alayhi wasallam amul jigen bu massa ëmbu dom ju melni yonentu bi sallallahu alayhi wasallam jigen mastu sukku jur dom du melne mom te du massa am lolu ngeñ la go xamne te ñu mënu ci am wa qad ata qawmaha ash-shafa wa shafiyatan sudura man munihu at-tawfiq fil qidami wa idh ata kana masruran yuqalu wa maqhulan kama kana ma'tunan bila alani wa a'rajathu nadhifan ما به قذر لملا ومن طيبه التطهير للسطم وقد اتى ذكرنا الشفاء شفاء شفاء ابقابله لون مانام كوي ريول اب شافام لا بودون تاي جاء مك بي يونتبي صلى الله عليه وسلم دي غني ادنا مودون تاو ويجرم امينا بام نوبي gis ca kemtan ya dem netlu ko aw nitam shafa'u moy yaayi abdurrahman ibn awf mi nga xamne ahadul ashara al mubashirin bil janna kenn la ci tanne fi sahaba yonent bi fuk ñooñu nga xamne yonent bi ci ben jotaay begal na len al janna way juromu digeen moy ash-shafa'u mom lay wax ne waqt ata dikalna ash-shafa'u moy fa'il bi waye xam nga digeunte fi'lu ak fa'il donte fa'il bi muannas la waye amna lu dox sen digent rek man nga baña def alamur tanis ta fi'al ban non lako inde fi wa khad ata dikalna ash-shafa'u qawmaha aw nitam shafiyatan lam le nek li daf leena beglo safara sen xol shafiyatan bi aji safara
صدور من دني نيغا خامني تا بو نوي دني يا لا تي بير دني يا تا ني واخ موي خول يا سافرنا خول نيغا خامني مولي خو ما ياف نالين التوفيق في القدم تا جيتوغا نيغا خامني سبقت لهم العنايه والتوفيق بام لين نيت لي سيني خول سيني دنا سافرونا كون سافرنا دني نيغا خامني مولي خو ما ياف نالين التوفيق دبلي في القدم تا جيتوغا yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bala muy gane aduna borom bi dako wadjal ba lepp lu xale di soxlo ñu defal ko ko bam gane aduna fekk mom nopi na ci defaluñ ko dara lepp rek para na ci doora ñew mu lay wane wayu qalu defna wax iz ba qamina ata dikna ci aduna mom gën ci minde kaana nek na masruran bi kuñ dok ab surra ab lut kuñ dok ab jumbaan wa maqulan ay beutam taru melni luñu tusgal kama kanakum neke maqtunan dikun dugal neku gor bila alami tuldul metti wa arajatu gis nga yaayam genneena ko nadifan wa arajat aminatu genneena hu yunus bi sallallahu alaihi wasallam nadifan bir mumuy aji set ma bi nekul ci mom qadarun ben salte ben taq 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 ko fen dafa genn set wetch mune limla makala lol di baña amé wa min tibihi tukena ci ak tayam at tahiru labal li sutumi ñel tosani lu lab rek ci mom la labé naka lay genné baña lab bamu gané aduna lamu ñëk def moy yumi dana junju as-sababa baram tanekay baram bi ngay joxañ boy taaya miqbadan di ab ngaba kon asabi'ahu yenen baram mu ngëp ko comme boy julli di taaya nagay def sa loxo ndey jor bobu non la sallallahu alaihi wasallam def bam gane aduna waxon na la bum la yem bul jeufandiko sa xel di weddi lolou limi tektale ci yow moy doye di ngeum sa pass pass mo yaq sa lampu ngeum yalla moy fay sa xol mo waw alquran netti na la sayyiduna isa alayhi salam kero bam gane aduna ta yalla no won yaayja فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن نكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله لولو كيم تاند عيسى كرك بومي غني ادنا تي بيسبا la wax ak mbolo ma nalen inni abdullah atani alkitaba man jaamu yalla la wax lam wax yep yalla ma defon lola ndax dafa jom ndax dafa lotu ci defal yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam li ni wax yep dedet te sayyidna muhammad mi moy sangub sayyidna isa moma moy sangub yonent yep moy sangub mindef yep lu beuri ci julit ni nak tay ndaysan sen doye di gem sen ñak xam haqi yunus bi haqq qadri wama qadrullah haqq qadrihi way wama qadru rasul haqq qadri joxuñu yalla gëddam joxuñu yunus bi sallallahu alayhi wasallam gëddam motax kem tali ñen nañi ay lebon lupon lañ koy jappé ak rétat te xamuñ ne buñ ko wédde wédde alquran ndax yalla netti na kem tan yu melni wala sax yu ko gëna yéme ci ño xamné yunus bi moy sen sang kon julit ñi nañu tey julit ñi nga xam dañuy foyé sunna ci yoonte bi ak diko dingat diko wedd diko nat ci seen xel yu doye di yu soufé nañu ragal yalla nga xamné yoonte bi moy yoonte bi waye borom bi moy borom bi wa huwa ala kulli shay'in qadir yumi dana junju as-sababata baram sanikay bi miqbadan bi ab ngaba kon mif'alun min al-qabd asabi'ahu yanen baramam ya mislal musabbihi kam aji sabal melni kuy sabal yalla ba ngay taye ci julli na nga def sa loxo ndey jor bi non la def ay baramam waye yarnu dana jax xol ne jak al ulwa ca kaw dha himami mbir mu muy boromi yitte bamu gane aduna xol ca kaw lolou jundula ci ne mom ay mbiram lepp kawé dara am soufewul sallallahu alayhi wasallam
borom yitte ju kawé la kuy kawé yitte mo la gëna kawé ben sha'ir wayna abur ne lahu himamun la muntaha li kibariha wa himmatuhu su'ra ajallu min ad-dahri ñana amna ay yitte yo xamné budé yu magé amul muntaha amul yamukay wa himmatuhu su'ra yitem di gëna ndaw rek ajallu min ad-dahri mo upp mo gëna mag jamono té yonent bi kuy reey yitte rek mu kawé la kon gis nga bi mu gëné aduna rek yëkëti ay bëtam xol té kaw loolu ma ngay wone kawé ak mbiram ma ngay wone kawé ak ay yitté ma ngay wone kawé ak leppam sallallahu alayhi wa sallam jalal rabbin rafi'in qala hina ata wa qila sabbaha fi takbir dhil 'izami nena qala wa ana hina ata waqtum dikke bam gane aduna rek dafa wax te du ngombe yalla wax loku gane aduna tay def nako defat ko defal nako ay jaamam yu bari netal nako ci alquranul karim qala wa ana hina ata lan la wax jalal rabbin rafi'in mangi tuddu maggu borom bi nga xamne rafi' aji yekati ko la gis nga jalal jalalullah waye jalalu rabbi ba nopi mu tudat yekati gu gi melokanu yalla bobu di rafi' wa qila wa hafna am nu ne dedet sabbaha bim gane adna lim jek def lim jek wax moy sabbalna yalla sabbalna fi takbiri dhil 'azami ci magal borom magga magal yalla ni nga xamne moy borom magga wa ra'suhu abbatam jaadik na min yumnin wa len na ci borom xam xam si rañ ñoo wax lolu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bolem ay ciirem ciir bu ne ak la ko yalla bind lolu lay indi fi wa ra'suhu abbatam jaadik na min yumnin baye ko ci barke al yumnu moy al barakat ab bopam dal yalla dako bind ci barke wa uzunahu ñaari nopam min ibarin ñaari nopam yalla dako bind ci waru ibra moy jamu ibar waru khalat ci mbir bu waru ta aina habibillah ñaari beute soppeb yalla bi min ratani ni ngi baye ko ci kersa gu mat kon yalla bind na bopam ci barke bind ñaari nopam ci ak war bind ñaari beutam ci lan kersa sadrun wa qalbun fuadun lil habib min al ikhlas war rahmati al uzma wa min raqami ana sadrun abdan wa qalbun akub qal fuadun akub qal batay ci wolof yep dañuy fere qal donte tollu way bu ci ne moy joxe tur kon sadru yonent bi wa qalbuhu wa fuaduhu motax mu ne sadrun wa qalbun fuadun lil habibi ñal soppe bi yalla bi ah min al ikhlasi mi ngi baye ko ci ikhlas selal war rahmati ak yermande al uzma ga gëna mag wa min raqni ak ci tiofel gu and ak ñewant al lafu wan nashr al murattab da nga jang ci balagha ci buntu badia al lafu wan nashr al murattab ak al lafu wan nashr ghayr al murattab fi nak da fe indi al hajj malik radiyallahu anhu al lafu wan nashr al murattab tuddu ñett delo ñett mbir ca ñoom bam ñeekona tuddu la ñeek tuddu lay delu ci mom ba ca top top ca ba muju muju kon ikhlas day delu ci sadru rahma delu ci qalbu raqam te moy shafaqa moy beug nit ki beug ba tit ci mom ragal lu ko lor lolu moy shafaqa moy raqam moy tiofel wa qul wa'al min adh-dhikri tukena ci dhikru tuddu yalla wa tasbihu ak sabbal summa ridan top ngeeram lisanu lamignam shafatahu nyari tunyam alwajhu kharkanam fa'tani min nga manga da nga jang ci ihmirar alif ak lam leg le day wotu damir lisanuhu shafatahu wajhuhu damir woro nek ci wajhu alif ak lam gi motax ta waya batay yang ci lafok nashru bi lisan lamignu yoronte bi yalla bindu ko ci dhikru
ñaari tuñam yalla bindu ko ci tasbih qarkanamam yalla bindu ko ci rida وريقه وشعره الأصفى فمن عسل الجنة والنبت أما الكف من كرمي نينا وريقه لرم بنك وعيتي ولف موي لي جنة جمينم شعره الأصفى أكا ورم ججنا سل ججنا سب نياري موم فمن عسل الجنة نيجي بايكو تي لمك الجنة والنبت أجانتو الجنة مانام ريقه loram yalla ngi bind ci lemuk aljanna ay taflitam kawaram yalla ngi bind ci ganchaxu aljanna amal kafu dal tenxam la min karami mi ngi baye ko ci tabe karam dañ koy firé tedd nga waye haqiqatan moy tabe kon gis nga cer yoyu yalla bind ko ci yoyu ñeel gëdd mi ndef yonent bi kenn duma صلى الله عليه وسلم أمن شفاء ثواب ثم ميمنة حلم وسعد لبدر نير عممي نيو جيالي تي بند بوبو تاي مو جانغلي في لو ري لو ام سولو تي موي امنون اك كولوتي امنون جامو خلمو دال سيكوريتي شفاء اك سافرا ak wer safara xolli safara yaram safara jikko sawabun yol summa maymanatun top xewal wala barke hilmun ak lewet wasadun ak ta'yib li badrin ñel wer nayirin way aji leral amamin ler gu matale yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kan moy wayjuram aminatu xam nga aminun ñu jigeenal moy aminatu lolu ismu fa'il la ci amnu gis nga fiko yalla jaarale fu wor fu am sécurité moy ci wayjuram jigeen bobu xolal tour bi qabilatu ba shafa ba woon nañ ko moy shafaw mushtaqun min ash-shifa safara ak wer ñako nampal suwayba moy jeberu abu lahab boba nga xamne mo begalon abu lahab ne ko sa soxna mbokuma abdullah amna dom ju gor abu lahab kontan ci xabar bi gorel ko suwayba momu nampal yonnte bi sallallahu alayhi wasallam lolu moy suwayba batu sawab bi moy firi ak yol tasxir la ci sawab summa maymanatun maymana ummu ayman barakatu alhabashiya mi nga xamne moy viru moy murdi'a moy dayatu yunus bi sallallahu alayhi wasallam mo taawé ci mom taaway wayjuru jigen ganaw ba wayjuru mu jigen faato suway ba mom nak li jeberu abu lahab amon na dom ju tuddu masruq ba muy nampal yonenti bi boba domam du tuddu masruq la don nampal masruq mom nak wax nañ ni ci kever la de waye ummu ayman won nañ la ko tro moy baraka mu baye ko habasha waye ñu dakantale ko ummu ayman ngir domam du tuddu ayman bok ak yonenti sallallahu alayhi wasallam nampu ci wayjuram wo ka gëna nampal yonenti bi gëna siiw ca ñako nampal gëna bari lam ko nampal moy halimatu sa'diya gis nga halima moy turwi hilmun lawet halim aji lawet halima bagn ko jigenale bok ci banu sa'din as-sa'diya sa'du moy firi ta'a kon hilmun lawet wa sa'din ak ta'a li badr ñelna wer badru moy wer wu matwi wer wu tollu ci fukki fanak ñett ñent juroom nayirin bay aji leer amamin di aji matale